mbokki Demby Réew mi ñu ngi leen di nuyu tey jii ci mardi ji talaata 29 octobre 2024 ñi ngi topp rek ci campagne bi tey nag dañuy dem ci coalition takku wàllu wax Seydina Aliou ñu ngi lay nuyu. asalaamaaleykum ñu ngi lay fay. Seydina Aliou nga bokk ci coalition takku wàllu seen leader bi ci sabax ci Goumba Gaye sax mën nañu xam tey fu ngeen gonnulu. asalaamaaleykum waa émission Demby Réew mi. di nuyu yow mi nga xam ne yaa ma introsé loolu. man maa ngi tudd Aliou Gaye dëkk dans la commune de Ngayane Sabax. ñu bokk ci coalition bi ñuy wax takku wàllu bi nga xam ne moom la le président Macky Sall nekk tête de liste bi. mu tànnal ñi ki nga xam ne mooy le maire de la commune de Ngayane mu nekk suñu candidat au niveau du département de Nioro pour représenter ñu ci pencum ndawu réew mi. léegi nag tey yaakaar naa maire Goumba Gaye bi mu xëyee. amoon na benn rencontre bu mag a mag Nioro. léegi bi mu demee Nioro ñun mu ngi yebal ñun ñu dem benn village bi ñuy wax Fass Loyenne. bi ñu demee Fass Loyenne la ñuy retourné ñëw Loyenne xaar fa le maire Goumba Gaye. ñu am fi rencontre bu am doole moom it à la suite ci la bàyyeekoo Nioro. mu ñëw fekk ñu ci rencontre bi ban donc actuellement nii ñu ngi noonu ñu ngi nii Loyenne. ci place publique bi di waxtaanal la population de Loyenne. population bi nga xam ne jeunesse bi teew na fi. mag ñi teew nañu fi. góor ñeeg jigéen ñëpp teew nañu fi. ñëw fii uniquement. lan nga ñu mën a jox ci programme ki nga xam ne mooy monsieur le maire Goumba Gaye. yaakaar naa Dagaan askan ngir ñu votel ko kàddu yi muy gën di yëkkati. yan nga ci gën a mën a tànn. waaw yooyu moom pour nga introduire ma ci yaakaar naa dama ciy kontaan bu baax a baax. merci di rafetlu aussi question bi parce que li ko waral mooy. maire Goumba bu ñuy wax maire Goumba Gaye mooy ki nga xam ne ku neex a àndat la. ku neex a àndat ci lan mooy ki nga xam ne liggéeykat la parce que liggéeykat Sénégal boo àndeeg liggéeykat sa xel day dal. sa fit day dal. bon donc ku ñu àndat ñun liggéeykat la yaakaar naa ne boo joxoñee sa loxo ndeyjoor. boo lambee di nga daj lu maire Goumba Gaye liggéey si commune Ngayane boo joxoñee sa loxo càmbooy boo lambee rek di nga daj lu maire Goumba Gaye liggéey sa loxo càmbooy. bon donc du Goumba Gaye discours bu mu campagne au niveau du département de Nioro du ma la wax du ma limité wu si commune Ngayane kese mais au niveau du département de Nioro discours bu mu campagne yomb na. discours campagne am lan la moom Goumba Gaye mi nga xam ne dafa nekkoon un directeur d'école nekk jàngalekat enseignant. politique Ngayane xawoon na sooxe lool. ñi nga xam ne ñooy l'ensemble de kii la ñi nga xam ne ñoo ŋànkoon Ngayane ñoo ñëw téye ko ci loxo ne ko yow leen bëgg a jiital pour nga nekkal ñu le maire de la commune de Ngayane. Goumba Gaye bi ñu ko waxee loolu dafa dem tàggu ay waajuram jox ko ci ndigal mu ñëw gaay jiital ko yaakaar naa ne moom toogul ne damay laaj commune Ngayane mais ay nit ñoo ñëw def délégation ñoo ne ko yow la ñu bëgg a jiital parce que booba ñu ngi ci fekk ñu ko fekk ñu ngi nekk acteur de développement bu mag a mag au niveau de la commune de Ngayane. Goumba Gaye avant muy nekk maire yaakaar naa ne lépp projet yu mu andi Ngayane bëri na surtout les femmes projet jigéen ñi li mu fa andi bëri na. bon donc bu ñu demee ba loolu am mu nekk le maire de le premier magistrat de la commune de Ngayane mu def ci liggéey boo xam ne liggéey bu am solo liggéey bi lu may tàmbalee mooy lan discours am toujours da koy wax. commune Ngayane dañoo ñëw fekkuñ fi dara ci courant. commune Ngayane amul courant amul dara. ñu ñëw le maire de la commune de Ngayane Goumba Gaye électrifié toute la commune de Ngayane ba mu dese ko pour l'instant 2 villages moo ko dese au niveau de la commune de Ngayane. te yaakaar naa 2 villages yi benn village bi moom tàkk na ba pare benn village donc moo des. fépp foo xam ne commune Ngayane dëkk la ci commune Ngayane muy amoo fépp dëkk boo bëgg a dem Ngayane ci rang ngay jaar ba àgg ci dëkk ba. bon donc toute la commune de Ngayane am nañu électrification mais aussi am nañu yoon bu jëm ca dëkk ba. aussi projet yi jigéen ñi ñu ngi liggéey ñu ngi mën a génnee xaalis banque di liggéey. bon donc te courant boobu noonu ma lay wax yemale ko au niveau de la commune de Ngayane les autres communes là dans l'arrondissement de Médina Sabakh ou dans le département de Nioro da ngay gis dëkk bu am problème courant sax woo le maire Goumba Gaye mu gisee le directeur général xool pour régler satisfaire aussi ses besoins. bon donc Goumba Gaye discours campagne am au niveau du département de Nioro yomb na parce que Macky Sall toogul Macky Sall ci boppam. waxaguloo discours de jëf ngay wax. la nag ma ne waxaguloo ci discours de ci jëf ji nga xam ne def na ko. ci jëf ji laa nekk di wax waaw maa ngi ñëw ci discours am. bu ma paree laaj pour dem ca toogu pencum ndaw réew ma lan ngeen jàpp ne parce que yéene na ko ne. yaakaar naa ne bu demee ba nga xam ne nekk na député. ci pencum ndaw réew ma. yaakaar naa discours bu muy njëkk a yëkkate mooy lan discours bu ko njëkk a soxal d'abord mooy lan le département de Nioro. parce que ñun ñoo ko fal.
nan lay toogee pour suqali le département de Nioro nan lay toogee pour renforcer les manquements du département de Nioro yi nga xam ne yeneen députés yi fi toogoon seen xel sa du ko daan daj moom mu ñëw moom yaakaar naa ne bu toogee loolu mooy doon premier discours am. après le département manquement yi bëri na au niveau du département de Nioro. lu ngeen ci jàpp parce que manquement yi li ko waral mooy à tout moment bu ñu falee un député boo xam ne département Nioro la dëkk député boobu day fàtte département de Nioro lu tax mu koy fàtte mooy jàpp ci manquement yi lan la. manquement yi li ñu ciy faral di jàpp bari na. mooy lan manque de reconnaissance envers les gens. nit ñi voteel la ba pare yow nga ëlbatiku fàtte nit ñi doo dellusiwaat ci base bi waxtaan ak. yaakaar naa manquement yi loolu premier bi loolu bokk na ci. politicien warul di manque de reconnaissance envers sa population. kon donc loolu yëpp bëri na ci. manquement bi bëri na ci lan doonu ne commune Ngayène kese moo tàkk yeneen village yi kii yeneen village yi am na si village yoo xam ne ba léegi amagul courant. amagul yoon. li ko dalee yoon bi nga xam ne moo nekk mel na sabax jëm jusqu'à Nganda yaakaar naa ne foofu rang bu métti la te naqari na lool bon donc boobu dina doon premier acte bi muy posé à l'Assemblée nationale pour le gouvernement bi régler loolu. yeneen manquement yi bëri na boo duggee dans la commune de Kaymor am na village yoo xam ne électrifié gun ko dans l'arrondissement de Médina Sabakh encore commune de Médina Sabakh encore lu ci demee ni Wack Ngouna Kër Madiabel yooyu. il y a des manquements yu bëri yoo xam ne buñ ko tegee ci loxoom gëm naa ne moom dina ko plaider au niveau de l'Assemblée nationale du Sénégal. démb yéen a ngi woon foofee route Bangol yéen a ngi woon foofee soriwu leen woon digg bi ngeen nekkoon noonu dafa mel ne ba tey génn bu leen fii nga xam ne mooy commune bu Ngayène wala di. non démb ñu ngi duggoon commune dans la commune de Kaymor. démb ñu ngi duggoon commune Kaymor bi ñu duggee commune Kaymor ñi ngi njëkkee dëkk bi ñuy wax Kër Ayib. waaw Kër Ayib bi nga xam ne moom it vraiment accueillir nañu foofu accueillir boo xam ne. waaw dégg naa leen fa tey dégg naa leen fa démb Malick Kër Jànko. waaw dëgg la fi ñu xel dal na fa bu baax a baax a baax a baax. léegi bi nga xamee ne waxtaan nañu ak ñoom ba pare ci la ñu jàll Kaymor. Kaymor bi ñu demee yaakaar naa dem neen fa ci juróomi jotaay lu mat juróomi jotaay quartier yi ñooy organiser di la woo pour nga ñëw. parce que boo demul sax dañu lay mere. bon donc bi ñu demee foofu démb juróomi jotaay yoo xam ne gars yi ñi ngi yóbbu foofu pour ñu dem waxtaanal la population. bi ñu paree foofu aussi ñu dem fële Kër Samba Dieye. Kër Samba Dieye yaakaar naa bi ñu fay yegg 1h du matin jot na mais terewul ñi ngi fekk jigéen ñi ak góor ñi yëpp ñi ngi toog pour accueillir le maire de la commune de Ngayène. parce que ñoom wax nañu ne 3h du matin bu ñu fa doon dem sax ñoom dinañu toog accueillir ñi. bon donc foofu la ñu pare ñu delluwaat Ngayène tey jii ñu xëyaat nekkaat ci terrain bi nii au niveau de la commune de Ngayène. te yaakaar naa bu ñu ko defee nii tey defaat ko suba. yaakaar naa dañuy génn commune Ngayène dugg ci beneen commune xool nan leen koy kiyee. waaw ñetti maire yi nga xam ne ñoo doon xàccandoo di dóorandoo ñu leen di gis ci élection yi. élection yi ñu jëm ku nekk am foo jaar loolu it mbaa xawul leen def ren ci liggéey bi. waaw xam nga sëñ bi moom maire de la commune. xam nga kooku foog mu am doole commune am. yaakaar naa ne le maire Goumba Gaye nu mu amee doole au niveau de la commune de Ngayène. les autres maires de l'arrondissement ñoom it am nañ ko doole seen commune. mais nag yaakaar naa ñoom ñett maires yi. xamante nañu bu baax te man Aliou de mosuma toog dégg benn maire muy yàq deru benn maire wala ñoom ñett parce que xam naa leen bu baax a baax a baax. dëgg la. depuis élection yi commencé ba léegi jëpp ñi tànn le maire Goumba Gaye déggaluma le maire Ibrahima Niang kaddu déggaluma le maire Ka Saliou Cissé kaddu vraiment loolu moom c'est un acte boo xam ne dama koy saluer bu baax a baax a baax. waaw dëgg la. waaw c'est ça. mais nag ku ci nekk am nga doole ci commune. liy firndeel daal kii bi mooy le soir du 17 novembre loolu kese moo koy firndeel. dañu ñaan bi xew ci campagne yi léeg-léeg jotee ak yooyee am. waaw xam naa ne rendez-vous mooy 17 novembre incha allah ba njëggi ci jàmm. waaye phénomène bi mooy léeg-léeg de ñu gis ci ay jotee ak yu ñu mel wala yooyee yéen nemmeeku leen ko. non ren moom depuis ñu commencé ñun suñu porte à porte yi avant campagne yi di commencé. vraiment ba bis ni ki tey nii. gisuñu benn violence boo xam ne bàyyeekoo na ci beneen camp ñëw suñu camp. mais aussi gisuñu benn violence boo xam ne bàyyeekoo na suñu camp dem ci beneen camp. bon donc c'est un acte à saluer. yaakaar naa tey jii ñi ngi fii Loyenne. yaakaar naa ñi ngi Loyenne gisuñu fi benn problème. da ngay gis koo xam ne Pastef la nekk sax day ñëw taxaw pour seetaan uniquement pour déglu apprécier li nit ñi di wax mu tag dem yoonam. yaakaar naa élection yi daal am naa ci yaakaar ne violence moom du ci am comme nu mu amee woon ci élection présidentielle yi. Daaru Mbàpp jaaroon ngeen fa am. Daaru Mbàpp ba léegi duggaguñu fa mais incha allahu rabi ñoom it ñi ngi ñuy xaar ñi ngi woo téléphone pour accueillir ñu foofu au niveau de Daaru Mbàpp. d'accord dafa am benn vidéo buñ gisoon muy wër ba yaakaaroon da ngeen jaaroon Daaru Mbàpp. non jaaraguñu fa mais incha allahu rabi ñi ngi koy waaj. incha allahu rabi. waaw.
baax na yow loo ci biwéeroo loo ci lax bandoo ci coalition bi. yaa ci coalition bi man daal doon naa koo xam ne man soldaaru monsieur le maire Goumba Gaye la bu ma lay wax dos soldaaru monsieur Goumba Gaye la pare naa pour accompagner ko. parce que lu tax ma pare jiite it lan parce que am na luñ ma junji. loo jiite. lu ma jiite. man daal man maay ex président de l'amicale des élèves étudiants de la commune de Ngayane. alhamdulilah. man maa nekkoon président étudiants yi ak élèves yëpp au niveau de la commune mais nag sama mandat jeex na. merci beaucoup. bi mu jeexee sa matul 2 semaines bi mu jeexee ci la mais nag politique moom dama ko bëgg parce que man moom moo ma yar. man sama papa bi mu gaañee moom moo ma récupéré li nekk ci man yëpp moo ko def ci man bu may taxaw tey di wax nit ñi di ma déglu c'est grâce à le maire le Goumba Gaye. macha allah. gannaaw yàlla le maire Goumba Gaye moo tax man ma taxaw nit ñi dama déglu bon kooku du remercier wu ma ko ngir lan dama koy remercier ngir lim représenté sama papa dans ma vie. bon donc loolu taxu di ma ànd ak ci moom ci politique ànd ci ak moom gis na fi mu teg tànkam baax na. lim mu ngi servir la population te Goumba Gaye tànkam du dara loolu bokk na ci lu gën a tax man ma nekk ci gannaaw. ànd ci ak moom. waaw loolu daal la ma defal te incha moom dinaa fay daal naa do xorom ci quoi. te naa liw waaw parce que waaw. waaw parce que. waaw bala nga daaneel. waaw Seydina Aliou. kon démb réew mi mu ngi lay gërëm di la sant. allo. voilà yeb mu ngi noonee Seydina Aliou Guèye lañ doon jokkool mu ànd ak ki nga xam ne mooy monsieur le maire Goumba Gaye nekk maire Ngayène Sabax. jamono yi mu nekk ci coalition Takku Wallu mooy président Macky Sall ak président Abdoulaye Wade seen coalition boobu jërë ngeen jëf ba beneen yoon. ok merci beaucoup. merci waaw ñu bàyyi la nga tàggoo Aliou yaa ngi ci ligne bi. waaw maa ngi ci ligne bi. waaw bon donc di la remercier bu baax a baax.